Auzubillahi mina seytaani rajim fas yéene jàng wolofalu Sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli barkib Sëriñ Abdou Dia. jóg leen ñu dem Daaru Salaam du yooli jàmm ngërëm foofee la dal di suule. jóg leen ñu dem Daaru Salaam du yooli jàmm ngërëm foofee la dal di suule. na ñépp dem Daaru Salaam du yooli mooy dencukaay bi Yàlla denc yooli. kër gaa ngi nii Daaru Salaam du yooli bay leen ci waar woowee di ngeen ji tooli. yoon waa ngi nii Daaru Salaam du yooli yoonu Sëriñ Bamba bu leen ci xoole. rawtoo ngi nii Daaru Salaam du yooli ku bëgg muur na daldi ñëw ci teele. Daaru Salaam du yooli am na jàmm ja am sutura xéewal gu yaa ngir jëmmu ja. Daaru Salaam du yooli am na aw yiw wuddu na doon ci ay jënam lañu ko yeew. Daaru Salaam du yooli am na ceebo ak waame waaram ya fa lañ di ceebo. Daaru Salaam du yooli am na xeewal ci darajay doomi kawoon fa jeewal. Daaru Salaam du yooli am teraanga ju àndul ak mbon naate maayaraanga. Daaru Salaam du yooli am na maxraja ci darajay samsun te mooy Seex Abdou Dia. Seex Abdou dinaa la wax tuuti ci ab taarixam dellu la wax tuuti ci ay jaar-jaaram. ñoo bokk ndey mook Soxna Faati Ja Mbàkke may doom ci Bamba loola la ko Mbàkke. Seex Bamba tarbiya ko feef Gànnaar te yéen Jolof Seex Abdou jot na fa jaar. juróomi at la sax fa réewi Gànnaar ñeneent at la am te yéen Godoy waar. moom ak Sëriñ Fadilu ak Seex Mustafa Cheikh Mor itam newoon na fa. dabeesu leen ñooy dabi góor ya weer na jin leen te bàkk leen te way leen war na. dabeesu leen ñooy dabi góor ya weer na jin leen te bàkk leen te way leen war na. ñoo bindaloon sëriñ bi lim bu Tuuba ñaar fukk ak juróom ñenettu booba. kahun la lore bindaloon Seex Bamba mu yéege leen fa Yàlla jox xar baax ba. Seex Abdu sëriñ bi wàcce ko sofal ko ay ngërëm defal ko am defal ko ndam fa biir këram. defal ko leer fegal ko ay aku suruf mu daag bir xiyaari saarati zuluf. dal ne ko fépp foo man dal di dégg am nga ndigal te man nga faati yegg. Seex Abdu alim la waan bu jàpp noon ba jàggi am xay bu lool bi ci ya daa ko tàgge. Seex Abdu alim la waan bu jàpp noon ba jàggi am xay bu lool bi ci ya daa ko tàgge. daam toog na bis woolu Sëriñ Abdou mu toog di dégg lépp loola yem. yaa aywanam loot xuloo Suleymaan la woon Sëriñ Abdou Dia doy na keemaan. Seex Abdou tawfeex la am moo ko bindoon Yàlla bur akaman xamal ne Seex Abdou Xaadar xam-xamam ba ko jot. tawfeex la am moo ko bindoon Yàlla bur akaman xamal ne Seex Abdou Xaadar xam-xamam ba ko jot. Seex Abdou ne Yàlla moo dektal njanaaw yi ñu may digtal lañuy làkk may xam loola kat bari wut. tayrun yu saaxu bi alfaasin yu allimuni
ما وقف الله من أموره وردت طير يساق بألفاس يعلمني ما وقع الله من أموره وردت مسنا ثلاثة رب غدا لما فهمت الله أكبر لا يخفى عليه بدت mayuk Suleymaan ngoogi Bamba am ku ni day nee leen Suleymaanu Sëriñ Tuubaa du yooli la kat mayuk Suleymaan ngoogi Bamba am na ku ni day nee leen Suleymaanu Sëriñ Tuubaa du yooli la kat cey cey Sëriñ Abdu sab liggéey ngoogu wayal fa Yàlla daj Bamba xeewul ngir sa kem bariwut cey cey Sëriñ Abdu sa liggéey ngoogu wayal fa Yàlla daj Bamba xeewul ngir sa kem bariwut allahumma salli ala miftaahi daari salaam. seen mbokk seen xarit Sëriñ Moustapha Xasaayit moo leen doon jàngal wolofalu Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli ci ndigalul waa ahlu ridda ki bind wolofal bi nag Sëriñ Abdou Baaxe Buso jërë ngeen jëf.